Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 15 novembre Pape Ndiaye di journaliste boo xamante ne kenn du ko présenté ci Sénégal moom mii di Pape Ndiaye ginnaaw ba nga xamante ne rek émission bu mu mujjee def tey jii ñu bëree bëri rek dañoo amuk jaaxal ci moom ginnaaw rek ba nga xamee ne askan bi ñu bëri rek doon nañ wax naan Pape Ndiaye mii daal dafa am ak coppeeku lan moo waral Pape Ndiaye censé dëgg yëm daan wax di ko teg ci table bi jamono yi daal dafa mel ne rek da cee génn ba set ci waaye nag Pape Ndiaye te émission bi nga xamante ne rek def na ko ci 14 novembre 2023 bi yëkkati ay révélation ma ngay xam la ne man mii di Pape Ndiaye mi ngeen xamoon démb ak tey moom moo nekkat ni ba tey dara soppeekul waaye la ci doy waar moom mii di Pape Ndiaye ma ngi yëkkati ay révélation di ko teg ci ki nga xamante ne rek moom mooy général Moussa Fall di généralu gendarmerie bi moom mii nag di Pape Ndiaye ma ngay xam ne nit ku baax la waaye it liñ koy waxal yëpp du moom mii di Pape Ndiaye ba tey rek ma ngay xam le ne rek dina ñëwaat ci ay émission yoo xamante ne dina wax loo xamante ne rek kenn mosu koo yaakaar ci waa opposition bi ndax kat ñoom da ngay def ay jëf yoo xamante ne jot na rek mu feeñal ko tey it dina taxaw fi daal di koy feeñal loolee sax waral ñu bari naan Pape Ndiaye daal dafa soppeeku lan moo waral rek mu daal di soppeeku waaye it kenn xamul rek lan moo tax waaye fi mu toll nii daal moom mii di Pape Ndiaye ma ngay xam ne rek soppeeku moom defu ko benn yoon ñu bari ci askan bi nag daal dinañ am jaaxle di wax ne rek Pape Ndiaye ma ñu xamoon démb ak tey daal nañ nekk ñaari Pape Ndiaye ndax kat Pape Ndiaye bañ doon gis muy def ay révélation yu tàng jër daal dafa mel ne da cee génn ba séddoo ci loolu lan moo ko waral nag kenn mënul xam de toute façon mooy Pape Ndiaye moom ma ngay xam ne daal soppeekuwul benn yoon Pape Ndiaye ma ngeen xamoon démb ak tey moom rek moom moo nekkaat nii waaye daal dafa mel ne rek jamono yi ñu bari rek débat boobu la ñuy waxtaane Pape Ndiaye Walfadjri jamono yi daal na mu meloon melati ko soppeeku na léegi daal dafa mel ne rek ku ñu rek jënd waaye rek daal lépp dina leer ndax kat askan bi rek jamono yi kenn nelawatul ñëpp yeewu